auzu danaa muslu billahi ci yàlla min asheytaane ci seytaane arrajimi ka di kuñ jam. waaw nee na mi ngi muslu ci seytaane mi nga xam ne kuñ jam la, kuñ jam mooy kuñ sore la lu baax. yàlla sàkkee sunu maam aadama dafa wax malaayika yi ne leen sujjootal leen ci aadama mi sujjootum nuyoo. malaayika yëpp sujjoot ba mu des iblis boobu mi ngi ci biir malaayika yi waaye bokkut ci ñoom ndax moom ci maanaam ci sawara la ko yàlla bind. malaayika yàlla bind ko ci leer, nit yàlla bind ko ci ban. moom nag mu gis boppam jàpp ne nag moo ko gën. gis nga ni mu ñëw ci alxuraan ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën ndax man ci sawara nga ma bind ko, moom nag ci ban nga ko bind. kon noonu la def daal di lànk. moo tax gis ni ko alxuraan waxee wa iz qulnaa lil malaaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa abaa wastakbar. iblis nag dafa lànk daal di réyrilu bañ a sujjóot. moo tax nag moom ko defee nag yàlla ne ko kon génnal ci mbooloo mu tedd mi nga nekkoon muy malaayika yi, yow daal ku ñu jam nga, yow ku ñu sore lu baax mooy faxruj minhaa fa innaka rajiim. foofu nag fa la jaaree ba àdduna tukki ñëpp dañuy muslu ci moom. waaw ndax gis nga sunu maam Aadama moo ko génne ca bërëb ba mu nekkoon di àjjana. loolu tax sëñ bi nag téere bii di tasawuf di saxaar mu tàmbalee ko ci muslu ci yàlla mooy muslu ci yàlla mooy day ñaan yàlla musal ko ci saytaane miñ jam. wa inni ya naka man u'isuha danaa muslul ko bi ka ca yow duriyataha ak isatam min asheytaani ci seytaane arrajim ka di kuñ jam. waaw lii yaayu sayyidatina Maryama ñu koy wax Xannatu bintu Faaxus moo ko ñaanoon yàlla boromam ne ko sama doom jii di Maryama damaa bëgg nga musal ko ci seytaane ak kum jur. xam nga kum jur mooy ab sëtam lay doon. ñaan nga nag yàlla nangu na ko ndax doom ja mooy Maryama te Maryama kenn ku ne xam ne moom nit ku yàlla la. doomi Maryama di sëtam di Sayyiduna Isa ku ne xam ne ab yonente la kon lam ñaanu yàlla defal na ko. rabbi yow sama borom a'uuzu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxi seytaane yi. waaw wa a'uuzu te danaa muslu bi ka ci yow rabbi yow sama borom ay yaxduruuni bañ may teewe. maa ngi lay ñaan nga musul ma ci seytaane muy bañ a dugg ci samam xel wala sama xol di ko jax-jaxal. waaw mooy boo bëggee ne ci lu baax mu lay sikk sàkkaloo wala ngay yu mel noonu daal di teew ci sama xel di la yàqal yu mel noonu yëpp maa ngi ñaan yàlla musul ma ci. bismillahi ci tudd turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla muy aji xéewali xéewali di ji ci àdduna arrahim yàlla muy aji xéewali xéewali soo ci àllaaxira. waaw lépp lu nit di def rek da ko war a tàmbalee ci bismillah. moo tax sëriñ bi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. yàlla nag daa bokk ci ay turam allah, bokk na ci turam rahman, bokk na ci turam rahim. rahman mooy xéewali àddina yi. xam nga àdduna si ñi fi nekk ñëpp waaw yàlla xéewalam gi mi ngi agsi ci ñoom yéefar beeg jullit bi ndax xam nga gis nga buy taw réew yëpp lay taw. waaw naaj wi gis nga leer gi ci jant bi ñëpp lay leeral. waaw air bi ngay noyyi li ngay noyyi ñëpp lay kon loolu amut xaaj ak seen, amut kii jullit la kii yéefar la. moo tax xéewali àddina yooyu dafa dijji mooy dafa matali ñëpp. yu sawee nag mooy alaaxira. xam alaaxira moom ña doon def lu baax rek ñooñu la yàlla may xéewal ñu mën a dugg àjjana. waaw kan foofu xam nga ñi lànkoon fii bañ a jaamu yàlla su boobaa xam nga duñ dugg àjjana duñu dugg àjjana. moo tax kon ñu dugg àjjana am nañu xéewal te waaye xéewal yooyu kon daa am ñu ko jagoo. wasalla yàlla doolu xéewal allahu yàlla taxalaa kawe na ala sayidina ci sunu sang o mawlana tey sunu kilifa muhammad wa ala alihi ak ci ñoom wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tamit dollu wóolu wa barakate mu barkeel salaatan dollik teral wa salaaman ak dollik wóolu wa barakatan ak dollik barke yaquudu bopp dana woo mat bihaa ci moom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na hasal kitaaba bii téere ilal jannati jëm ci àjjana ci allati ya nga xam ne wa'ida digéef na ko al muttaqin ñi ragal yàlla. amiin yàlla nga nangu ñaan ya rabbal alamin yow borom mbindee fi. waaw day ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram mooy ñoñam waa këram ay doomam ay sëtam saxaaba yi mooy ñi àndoon ak yonent bi nga xam ne fekk nañ ko gëm ko. waaw da koy ñaanal yàlla def ci moom salaatu wasalaam boobu nag day barkeel ba nga xam ne képp ku jàng téere bii di tasawuf di saxaar da lay xëcc jëmale àjjana ji nga xam ne ña nga xam ne ragal nañ ko moom yàlla bu ëllëgee ñoom la koy jox. kon nag ñaan gii ma ñaanal yonent bi yow sunu borom yàlla na nga ko nangu. xaalamin mooy mbindeef. waaw yow yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi mbindeef mooy lu bokkut ak yàlla rek mbindeef lañ koy wax. waaw lu bokkut ak yàlla rek mbindeef la. yaqulu dana wax man ki nga xam ne laysa yasaalu den muy dañ yaxamadu di sant malika foo boroomam al abdu jàmba al xadiimu kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmadu turam mooy ahmadu bamba. nee na kii wax mooy ki nga xam ne nii sant yàlla rek lay def. waaw sant yàlla boroomam rek. waaw moom lay def. jaamu bi yàlla la boo xam ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay liggéeyal turam nag mooy Ahmadou Bamba lu mu wax mooy alhamdu ak cant lillaahi ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma ihsaana man kem rafetalu ka nga xam ne laysa yasalu déet muy dañu moxsina di aji rafetal nee na maa ngi sant yàlla yàlla mi nga xam ne nii moo may defal njëkk di ma defal lu baax waaw te jamono ba mu koy defit day yoru melaw koo xam ne nii naka jëkk ci def lu baax rek nga mas a nekk waaw kon yàlla moom maa ngi koy sant yàlla nag mboolem sant yi ñi sant yëpp yàllaa ko moom waaw dañuy wax ne xeeti sant yi ñeent la sant gi yàlla di sant boppam waaw ndax yàlla day sant boppam alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumati wa nuur kooku yooyu boppam lay wax ak sant gi nga xam ne yàlla day sant jaam bi waaw xam nga jaam bi bu góorgóorloo def la ko yàlla digal yàlla dana ko tagg ni'mal abdu yu mel noonu ak sant gi nga xam ne moom la jaam bi di sant yàlla xam nga yàlla toujours dañ koy sant waaw ak njaam ñi santante gi ñuy santante seen biir ndax mboolem ñeenti xeenti cant yooyu mu wax yëpp nag yàllaa ko moom ndax yàlla li jaam bi defal moroomam jaamam ba moroomu jaam di ko sant yàlla lépp yàllaa ko def waaw kon sant yëpp ci yàlla lay dellu ahmaduhu danaa sant ko moom yàlla wajaada tabina bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak ñaari mbokkam sunnatul wahid lay sunnas aji wéet ja nee na maa ngi sant yàlla ndax yàlla kat xam-xam mi ñuy wax tawxiid moo na ko jox xam-xamu tawxiid nag mooy xam-xam bi lay jàngal wàllu ngëm waaw ñaari mbokki tawxiid yi te mooy fiq ak tasawuf loolu yàlla moo na ko jox suma salaatu topp dolli tere wa salaam ak dolli wóolu sarmadan faw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi kay ab soppe ahmad yàlla na yàlla def salaatu wa salaam ci xaritam bii nga xam ne moom la ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te salaatu wa salaam boobu kat bu mu yem ci yonent bi rek waaye na jàll ba ci waa këram ak i saxaaba moo tax mu ne wa alihi ak ñoñam maa sihaabi ànd ak saxaaba ya al muminina ñëwee gëm al muslimina ñëwee jébbalu al kurama i ñëwee tëdd al muhsinina ñëwee rafetal saxaaba yooyu ak waa këram yooyu yàlla defoon nañu doon ñu gëm imaan ma nga woon ci ñoom islaam ma nga woon ci ñoom ihsaan ma nga woon ci ñoom